organisation bu mucc ayib si ak dal akum ya soxna Fama bokk na li fi durus xale jigéen yoo xam ne mokkal nañu alxuraanul karim tari ko si tari bu rafet bu mucc ayib comme ni ko suñu mbokki góor yi di defee ak ay plateau yu am solo ak ay concours alxuraan ak i tajwid yoo xam ne soxna yi wane nañ ci seen bopp di wane ne góor ak jigéen ñëpp bëgg lu baax soxna Fama. ndax mën nga ñoo joxe sa micro kenn ci soxna yi. waaw maa ngi déggoo soxna Ndeye Diop Cheikh Mouhamadou Fadal bokk ñeen ñi nga xam ne ñoo taxaw ndongo daara yi ci wàllum set gi ak lépp lu leen jagal ko soxna daal mi ngi naan. soxna si mu mel ne yaa ngi ànd ak seen rajo télévision Jamaa amul Hiriba TV nga xam ne suba léegi moom fi teew ba njëriñ nga am si bisu tay bi. ñuy jéem lu baax ci kàddu gi am soñ moo ñu jàpp wala coono moo ñu jàpp dañuy door suñu seer di nuyu si Sidi Muxtaar mu yàgg fi tawee nuyu mooy daal di ñëpp ñaanal si nàkkaloo si moom bu doon jóor ak cëram kàddu si jubee rek dina ko ba xam mu ne taxee ki ant waaye xam naa coono moo ñu jàpp ba mënuñoo wax ne yaa xamante ni mënuñ ko bëggee woon waaye bis moom macha allah fi mu toll xam naa ne mujj na yëpp xam. soxna daal lan ngay wax ndey daara ak yaayu xale yi. ndey daara yi ak yaay xale yi dañ leen wax mooy tey jii lépp loo xamante ni rek mooy jàppale xale yi seen njàng ñu góorgóorlu ci ndax dañuy gis lu bari loo xamante ni daaw nga ko gis ci daara ndax lu bari nga daan gis jigéen joo xamante ni day dem ba mokkal alxuraan waxuma la mu mokkal kaamil alxuraan ba taxaw di ko tari kon nit ñi leen dolli li gën a encouragé mooy di jàppale xale yi ci njàng mi te bañ a topp naan njàngum jigéen amul solo kon ku ci jàng tur dañ lay dugal ci waañ wi nga togg wala ñu bàyyi la nga nekk ci marché bi di jaay wala ñu bindu la jànq ngay liggéey kon li ñuy soññ suñu mbokki jigéen ñi mooy ñu jàppale xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara yi topp leen seen njàng ndax ni ñu ko gisee kenn ku nekk man mu nekk rek war ngaa bàyyiwaat xel bu baax gën a réccuwaat li nga xamante ni moom nga passé li nga xamante ni moo toll ci sa njaboot nga gën cee góorgóorlu ndax ni ñu ko waxee suñu dooree waxtaan rek tey jii pour nga dem ci daara yu bëree bëri léegi da ngay gis ñu bëri jigéen ñi dañ fay mokkal alxuraan te lu ñu yëngu naan dem jigéen ñi benn xës ko béy sax dara ñu ko mën a jàng bay toog di wax ndax soo gisee jàngaleem jigéen ku ci mel ne Seyda Oustaz Soxna Gueye tey jii fu ci bëri day dem yor na ay classe di jàngale te loolu lépp soo jànguloon doo ko mën ak yeneen ak yeneen xale yi itam toog fii tari alxuraanul karim tey suñu leen jàppale woon ci njàng mi pour que man kon dañuy wax ne nay daara yi nay jàppale tout tànk yi ñu wéer seen njàng ci jàng mi ñuy dolli di santaat bu baax ñi nga xam ne ñooy sëriñu daara yeetam suñu borom gën leen a kàttanal te dooleel leen lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkk suñu borom defal leen tawfeex ak taysiir ba tax na yéen itam dañ leen di gën a soññiwaat ngeen gën a góorgóorlu gën a takkuwaat bu baax seen njàng ndax tey ji waajur yi bari na ci ñoo xamante ni xëy na ñu ngi topp